suis honorée d'avoir pu faire une expérience et réaliser une intervention aujourd'hui d'une jeune fille de 14 ans qui a une malformation dans le cerveau complexe, qui a déjà saigné et qui normalement ne peut pas guérir spontanément. Et on a fait donc le premier temps du traitement aujourd'hui avec mes collègues professeurs neurochirurgiens de cet hôpital. C'est une première et je suis très heureuse d'avoir pu collaborer avec eux. Et la patiente, donc nous allons la retraiter parce qu'il faut le faire en plusieurs étapes et on va le refaire prochainement. tey nag li ñu doon def moo gën a xaw a jafe tuuti lu démb li ndax boo ko seetlee doomu aadama bi ci biir cerveau bi ci maanaam yóor gi dafa am ay sidit yoo xam ay tuyaux yoo xamante ni deret ju xonq moo ci nekk ak tuyaux yoo xam deret ju ñuul moo ci nekk deret ju xonq ji day jóge ci xol bi yéeg ci kaw am oxygène nga xam ne ci la loolu dund ci yóor gi ci lay dund léegi bu fa jógee nag deret joo nga xam ne dund na ba nga xam ne dafa xaw a mel lu dee lu ñuul day delluwaat ci xol bi dellu ci poumon yi mu amaat oxygène xale bi nag bi muy juddu ci benn tuyau boo xamante ni bu bleu la boo xamante deret ju ñuul ji mooy nekk dafa jekk def benn mbànn mu rëy mbànn boobu normalul te bu jekki-jekkee toj day indi jafe-jafe ji bu rëy loolu nag moo daal xale bi ba li docteur Ndiaye doon wax léegi ni xale bi mu ñëwee il y a 3 mois dafa xawoon a fet mbànn mi dafa fet deret ji génn moo xaw ko sonal lool daanaka sax xawoon na ci génn àdduna te fa mu nekk kenn mënu ko opérer lu jafe-jafe la mbànn moomu nga gis nag day dund li koy dundal mooy ay tuyaux yoo xamante ni deret ji xonq la muy artère ñoo ñëw ci moom bu ñu tuddee ay afférence yooyu ñoom ñoo ñëw di ko dundal te loolu dundal googu ñu koy dundal nag man daal ma def compétition ak xol bi maanaam day dem bay xëccoonte xol bi deret ji am na nu muy demee sax day defee insuffisance cardiaque maanaam xol boo xamante ni dootul mën a tëgg ni mu war a tëggee dootul mën a liggéey ni mu war a liggéey mën naa faatu moo ci topp loolu nag moo tax technique bi muy technique spéciale boo xam ne dañu koy defal tey dañu benn tuyau boo xamante ni deret ji xonq ji artère moom la ñu bouché tey ak col goo xam ne spécial col gi 1 centilitre 1 millilitre bi mu ngi jar 100 euros am nañu wax ni 65 000 francs 65 CFA donc moom la ñu collé benn ndax mënuñu woon collé lu mat juróom ci tuyau yooyu nga xam ne dañu faa dem di nga xam ñoo koy dundal ndax boo ko jéemee rey tuyau yooyu boo leen reyee jëyee ngay indi ndaxte day daal di ballon bi maanaam ballon bi wala kii bi nu mu tëddee mbànd mi day jékki-jékki wàcc goo xamante ni loolu xale bi day faatu. moom la sunu xaritu docteur Barbier moom la expliqué léegi dane effectivement dañuy koy def ak docteur Ndiaye dane dañuy jéem a supprimer maanaam rey benn vaisseau boobu ba nga xam dootu ko joxati mu lekk bu ñu ñëwatee beneen yoon def ko noonu la ñuy def ba def lépp waaye bu ñu tëbandoo xañ ko li muy lekk moom tam day xañ ak dund donc loolu mooy lu doy waar lool loo xam te nañ ko war a musal waaye li ma ci mën a jàpp daal ci résumé mooy démb bi ñu defoon ñu ngi sant yàlla waaw ku tudd Xaadim lañ ko defaloon ci hôpital Xaadim Rassoul te ci dëkku Xaadim bi vraiment sant nañ yàlla quoi réussir na trop suñu équipe bi anesthésie ñu ngi nii toog docteur Fall moom moo ñu permettre ci matériel am ci lañ ko defee parce que salle la boo xamante ni moom ci lay defee coronaro yi moo ñu ko livré démbal tey daanaka liggéeyul ci cardiologie ñun la doon liggéeyal docteur Dieng mu ngi nii c'est un brillant anesthésiste moom liggéey na bu baax a baax ci projet bi ci moom bi ñu ko tàmbalee ba tey daal nelawul ak équipe am ñoom ñëpp ñu ngi nii donc daal liggéey la boo xamante ni bu am solo lool suñu interne itam ñu ngi nii taxaw bon ñoom ñëpp ci lañ bokk ci liggéey bi. léegi feebar bi quand même bu njëkk ñu koy faj ci Sénégal léegi lan moo ci war a toftalu ngir ngeen mën a moom seen bopp ci wàllu boobu. bon xam nga lii boo gisee ñu koy def transfert de technologie lay nekk xam nga li Olof Ndiaye nee na di jàngal doomu aadama di ko may jën jàngal ko ni mu nett bi jën moo gën parce que sunu gan ñi di ñëw di ñu ko defal d'accord baax na ndax dañuy jàng ñu ngi permettre ñu jàng docteur Ndiaye dem am na geste yoo xam ni xam naa di ngeen ko sax ci vidéo yi def na am na yoo xam ne lu bëri def na ko bon ñun ñëpp def nañu bon mais am njàngat la moo xamante ni sunu waa anesthésie itam dañ koy gën a jàngat ak ñoom bu ko defee ñu ndax équipe la chirurgie du question yow da ngay technique ngay def yow kii nelawal ci la bokk kii yee ci la bokk kii réanimation bi ña fay nekk ci lañ bokk ñëpp la c'est un tout donc li ñu def avant première la lu jiitu la ci am bariwul ñu koy def ci Afrique xanaa Afrique du Maghreb du Nord ñoom dañ koy def Afrique du Sud ak quelques pays sunu mbokk yi abidjanais yi dañ koy def donc ñun ñu ngi ci soog a dugg
te itam lu am solo la dañoo bëgg ñu encouragé ñu xam naa ne yaakaar naa autorité sax dañ ko gis ndax autorité bu ñu ko gisee am na matériel yoo xam duñ ko bëgg lool ci Touba fii ci hôpital bi pour développer bi du loolu la ñu bëgg a développer am na chirurgie yu bëree bëri du ci mën naa nekk urologie chirurgie viscérale et cetera yoo xam ne ak matériel yoo xamante ni ak cardiologie am na matériel yoo xam ne par exemple sunu mbokk yi docteur Dieng effectivement joytu na ko yoo xam ci réanimation yooyu ak le directeur ñu ngi ci bu ko defee ñu am yooyu yëpp rek état bi dégg ko le président de la république dégg ko jàppale ñu jàppale médecins yi waxuma sax mu jàppale hôpital Touba mais jàppale hôpital Sénégal yëpp bu ko defee parce que technique baa ngi fi xam-xam baa ngi fi li ñuy dem di jël benn malade di ko yóbbu en France di ko faji lii bu ñu ko doon def tey en France non seulement di nga ko yabal mu dem 2 fois en France 3 fois 4 fois soo ko yabalee loolu ñaata la boo ko seetee li ngay fay oui li ñu def tey ëpp na 30 millions léegi boo ci boole billet d'avion bi ak li ci topp lépp loolu dafay nekk lu métti lu jafe-jafe donc daal li ma ko waxee woon rek léegi li ngay jàngal Samba pour mu di ko jox jën jàngal ko mu napp moo gën